sëriñ saalihu mbàkke sëriñ saalihu mbàkke mi ngi gane àdduna bisub àllarba fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru digg ci atum 1333 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru digg ci atum 1333 ci gàddaay gi ci dëkk bu sell boobu di njaareem dëppook mercredi 22 septembre 1915 mercredi 22 septembre 1915 sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke doomu soxna Faati Jaxate la ak ku baax ki sëriñ Touba Xadim Rasul keroog bi mu feeñee jamono ci njaareem sëriñ Touba Seexul Xadim sëriñ Mouhamadou Diop Dagana la woolu ngir yónni ko ci soxna Faati Jaxate ngir mu dem fa kooku feeñ jamono wutal ko aw tur sëriñ Touba Seexul Xadim mi ngi doon wax sëriñ Mouhamadou Diop Dagana bu demee mu tudde ko Saalihu sëriñ Mouhamadou Diop Dagana moo wutali woon aw tur kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ba mu demee mu tudde ko Saalihu ginnaaw bi sax def na ak way ci feeñu jamono sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke googu ñu teewlu way yi ci sëriñ Mouhamadou Diop Dagana defoon ginnaaw bu mu wutalee sëriñ Touba Cheikh Saliou aw tur ba noppi abxaalana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi faaliha abqaahu samsan fi shama dahrihi yasqulu minhu wajhahu kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musaxaxan saaliha sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke am nañu mbokkal kii di soxna Faati Jaxate ñu ràññee ci sëriñ Abdul Quddus Mbacke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasul soxna Tahiratu Mbacke bintu soxna Faat Jaxate bintu Xaadim Rasul ak sëriñ Abdul Baaxiyu Mbacke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasul ak moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasul kon ñaar ñu góor la bokkal waajuru jigéen ak kenn ku jigéen ak moom muy ñeent te dal lii di alxuraanul karim waajuram sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo ko laaj lu ci njaareem dalal ko lii di alxuraanul karim ci dëkk bu sell boobu di njaareem ginnaaw bi nag la woolu nijaayam sëriñ Xamsatu Jaxate jébbal ko kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ginnaaw bu mu ko waxee nag ay wax ci moom ci biir daara jooj nag am na kuñ doon wax sëriñ Alsaan Jaxate moo jàngal kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke alxuraanul karim ba mu bind lii di kaamil bi ci ginnaaw bu fi sëriñ Touba Seexul Xaddiim bàyyi ko lu ko jiitu nag kii di sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke sëriñ Sohaybu Mbàkke ak kii di sëriñ Abdul Samad Mbàkke ñoom ñeent ñooñu fekkante nañ ci daaray sëriñ Amsatu Jaxate jooju waaye nag laata sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke di bind kaamilam mook sëriñ Sohaybu Mbàkke fekk na kii di Cheikh Abdul Ahad Mbàkke bindub kaamilam ba noppi waaye seen nijaay jooju di sëriñ Amsatu Jaxate nag dafa téye woon kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ngir bëgg nag bu ñaar ñi bindeeb kaamil ba noppi mu fob ñetti kaamil yi jébbal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim laataa ñaar ñi di bindub kaamil muy sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ak kii di sëriñ Sohaybu Mbàkke sëriñ Touba Seexul Xaddiim génn lii di àdduna lool moo tax kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbacke sëriñ Touba jotu ci waaye ginnaaw bu fi sëriñ Touba Seexul Xaddiim bàyyikoo nag la sëriñ Amsatu Jaxate mi nekkoon seen nijaay fop ñetti kaamil yooyu jébbal seen mag ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke kon kaamilub alxuraanub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke Cheikh Modou Moustapha Mbacke lañ ko jébbal ci Tundoodi keroog bi sëriñ Amsatu Jaxate ñëwee ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ci Tundoodi dane ko kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbacke mi ngi nii bu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mi ngi nii ak kii di sëriñ Sohaybu Mbacke seen waajur Xaadim Rasul nag lii la ma santoon ci ñoom gisatuma seen waajur yi nag yow mii yaa fi seen waajur kon kat ñoom ñett ñii seen ñetti kaamil yaa ngi nii kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jëlaat na kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke wàcc ko ci daaray Tundoodi jooju ci ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Muxtaar Jeng bu Guyaar mu wéyal am njàngam moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci jëmm jooju sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke def na ab diir ci dëkk boobu di Tundoodi ci loxoy sëriñ Ahmadou Muxtaar Jeng bu Guyaar ginnaaw bi nag la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jëlewaat ci loxoy sëriñ Ahmadou Muxtaar Jeng bu Guyaar jox ko sëriñ Habibu Mbàkke imam ngir mu wéel am njàngam ci wàllu lii di xam-xam ginnaaw sëriñ Habibu Mbàkke imam ci Touba yóbbuwaat nañ ko njaareem nag ci sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem gën a wéyal nag lii di am njàngam ginnaaw sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem itim sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke dem na ci ku ñuy wax sëriñ Moor Saasum Jaxate sëriñ Moor Saasum Jaxate mii nag moo nekkoon caatum Baay Xaalima Jaxate Kala kon ci kii la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke mujjee jànge mu del si waat Tundoodi nag ci loxoy magam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo ko jël fas yéene koo tarbiya ndax la waajuram wax Xaadim Rasul kat defoon ci moom moomu mu fas yéene koo def ci ay rakkam Cheikh Mamadou Moustapha jaarale ko fu ko waajuram wa jaarale woon muy tàmbalee sanc nag lii di ay dëkk ci atum 1934 la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jox ndigal mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Lumbel Sayel ci atum 1934 boobu ba nëgën itam la sanc dëkk bu ñuy wax Gotto Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke sanc na dëkk bu ñuy wax Gel sanc na dëkk bu ñuy wax Ndokka sanc na dëkk bu ñuy wax Ngéejaan
Ngiraan sanc na fu ñuy wax Geloor moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sanc na fu ñuy wax Njenne sanc na ay daara itam ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sanc na fu ñuy wax Ñaaru sanc na itam fu ñuy wax Daaru Salaam ba tey ci sancub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sanc na fu ñuy wax Njàpp Ndal ak Xabbaan sanc na fu ñuy wax Lagan sanc na itam fu ñuy wax ay daara ci dëkk bu ñuy wax Njurul Xelkom itam moo ko gor ci fukki daara ak juróom ci atu 1990 jàpp 1991 ci atu 1992 itam lañ sanc quartier bii di Jannatul Maxwa fa la hôpital bi gën a rëy ci Touba sax nekk lu ëpp itam ci ak njabootam itam ci gox boobu lañ dëkkee di Jannatul Maxwa sanc na itam beneen quartier ci Touba itam muy Touba Njaareem moom lañ doon wooyee Borom Mbuur moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak yeneen i dëkk yu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke gor ay daara ndax ku lim li sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke def daa juum ci dëkk yooyu mu sancoon ci nekkinuk Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke lépp lu fa masaa ñor nag kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke la koy jébbal ndax sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke kat xam ne soxlawul dara te bis dana ñëw lépp lum soxla ñu saafaraal ko ndax kat ci loolu la ko magam ji Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tàggat mu nekk nag ku Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke préparé ak mbooleem nag magam yi nga xam ne nii ñoom la nekkoon ci seenu xilaafa mu sax nag di liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jàppe ko comme Xaadim Rasul ba ci atu 1945 magam ja Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke génn lii di àdduna sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke foobaat léppam jébbal ñaareelu xalifa waajuram di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke def ko sax nu raw ni mu defoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ndax xam na ne kat bis dana ñëw ñëpp yaakaar ko mu sax ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacke di ko liggéeyal jàppe ko itam comme Xaadim Rasul ba ni fi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bàyyi ko ci atu 1968 mu jël léppam nag jox magam ji nga xam ne nii ñoo bokk benn maam muy njaxate te itam lu ëpp ci ak ndaw itam ñoo ko defandoo muy jàng alxuraan te ñoom ñetti tim la seen nijaay ja fobandoo seen ñetti kaamil yitandoo seen mag ji Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke te bari na faneen ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha itam fuñ jaar àndandoo fa itam ci wàllum njàng waaye bi Cheikh Abdou Lahad Mbacke toogee lii di xalifa général des mourides itam mu koy xoole nam doon xoole Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Fallou Mbacke ba ci moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke def ko ne waajur boole kooku itam def ko mag di ko liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke soxlawul dara nammul dara ndax xam ne ne kat bis dana ñëw lépp lu mu soxla muridi saafaraal ko ci loolu nag la sax ci ay ron magam ba ni fi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bàyyi ko mu topp nag magam ja Cheikh Abdou Khadir Mbacke yàgguñu dara kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke génn àdduna sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mi ngi toog xalifa général des mourides bisub dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoog muy dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 mu wuutu magam ja Cheikh Abdou Khadir Mbacke murid yépp nag di ko xoole Xaadim Rasul mu tàmbalee liggéey nag moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ngir nag lu jariñ murid yépp mu jaar nag fa ay magam jaaroon fas yéenee taxawu nag lii di dëkk bu sell bi di Touba ci wàllu liggéey mu dolli nag lii di quartier Touba yi ba mu gën a bari ngir taalibey waajuramam yi mën a am lii di kër dëkk bu sell bi di Touba sëriñ Touba Seexul Xaddim ak daaru la fi bàyyi woon ci misaal benn kër rek la fi bàyyi woon am na sax ay ñenn ñu fi dëkkoon waaye daanaka rek mënoon nañ ko jàppe génn kër muy kër sëriñ Touba Seexul Xaddim gi kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bi mu fi nekkee dëkk bi kenn nattu ko daanaka daarul Xuddoos rek moo ëppoon li muy dox ci ak nekkinam ndax sax booba mënoon nañuy wooyee daaru Xuddoos lii di Touba bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee nag la natt lii di dëkk bi di Touba tàmbalee joxe nag lii di kër yi ku bëgg a dëkk ñëw dëkk ci atu 1958 ba atu 1968 Cheikh Mamadou Fadal Mbacke 20 000 parcelles la fi natt bi ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke wutoo ci jal bi moom tim wéel na natt yi ngir muritu sëriñ Touba Seexul Xadiim mën a am lii di kër moom 80 000 parcelles la nattoon ci atu 1968 ba atu 1989 bi Cheikh Abdou Khadir Mbacke toogee ci jal bi yàggu fi dara ndax fukki weer ak benn yu teg ñaari fan rek la toog ci xilaafa gi laataa muy tàmbali ab liggéeyam suñ borom jël na ko sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke bi mu ñëwee toog jal bi moom tim fa ay magam jaaroon rek jaar na fa fas yéene yokku nag dëkk bu sell bii di Touba ba muriti waajuram yi mën a am fuñ dëkk mu dooli nag 101 000 parcelles ci atu 1990 ba 2007 101 000 parcelles la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke natt ngir séddale ko muritu sëriñ Touba Seexul Xadiim yi mu taxawu gone yi am ci ñoom yërmande ba tax na gone yépp nag suñ borom xiir leen ci sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mu liggéeyloo leen nag ci wàllu daayira lu jiitu nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke di toog xalifa général des mourides daayira am na waaye nii daayira yi baree ba xiir ko ci ndaw ñi ba ndaw bu ne taxawal li di daayira sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke moo tax ndax bëgg gum bëggoon gone yi ak yërëm gum yërëmoon gone yi ba tax na suñ borom xiir gone yi ci kawam mu gën a ñoŋal nag dëkk bu sell bi di Touba ci titre foncier boo xam ne ni magam ja
cheikh mamadul moustapha mbàkke bàyyi woon na ko fi ba Touba gën a dolleeku ci wàllu kaaraange lii di kaaraange itam dolliwaat na ko ndax bi fi sëriñ Touba cheikh Abdou Lahad mbàkke di nekk poste gendarmerie bi rek la fi bàyyi woon waaye sëriñ Touba cheikh Saliou mbàkke moo fi indi nag lii di poste police bu jannatu bi ak yeneeni poste yu nekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba lu mel ne garage yu daaru ak faneen ci Touba ba tey ci wàllu kaaraange sëriñ Touba cheikh Saliou mbàkke taxawal na génn kuréel gu tudd safinatul amaan ci njiitul jarbaatam boobu di sëriñ Mouhamadou Lo moom soxna mbeen ngaabu ngir ñuy sàmm nag lii di war may Touba ndax lu ko jiitu kat kii di magam ja cheikh Abdou Lahad mbàkke tere woon na ci dëkk bu sell bi lépp luy mbumbaay ak xumbaay ak rumbaay loola itam sëriñ Touba cheikh Saliou mbàkke bi mu toogee wéyal na ko ngir di wax na itam war ma la joo xam ne nii war nañ koo jox ku baax ki sëriñ Touba cheikhul xadim loola itam taxoon na mu taxawal daayira bii di safinatul amaan ci nekkinam ngir muy sàmm kaaraange lenn ci ñaawteef yi murid yi defante ci seen biir ci Touba wàllu wér-gu-yaram itam mu dolli ko sol ci aw dàllam ba fas yéenee dolli bërëb yi ñuy fajoo ci dëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ne bi fi cheikh mamadul faadal di nekk benn poste de santé rek moo fi nekkoon muy bi nekk ci Touba 28 ginnaaw poste de santé boobu bi cheikh Abdou Lahad mbàkke toogee xalifa général des mourides lañu tabax hôpital Ndaamaatu ginnaaw cheikh Abdou Lahad mbàkke nag hôpital Ndaamaatu boobu ak poste de santé Touba 28 bi rek ñoom ñoo fi nekkoon xanaa ak ay poste de santé privé bi mu toogee xalifa général des mourides nag ci ndimbalul daayira biñ tudde Matlabul Fawzeyni lañ tabax nag hôpital bi gën a rëy ci Touba muy Matlabul Fawzeyni mu nekk itam ci quartier bi nga xam ne ni moom moo ko gor muy Jannatul Mahwa ci quartier bii di Njaxaay itam Touba nekk itam ci Daaru Xuddoos tabax na fa itam beneen hôpital muy hôpital biñ duppee doomam ja Sëriñ Mbàkke Madina ak yeneeni poste de santé yum tabax ci dëkk bi moom Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ci wàllu ndox itam mu xam ne waajuram wu tedd wa Sëriñ Touba Cheikhul Xadim ci xasida googu mu bindoon ngir di ci aar Touba muy Matlabul Fawzeyni doon na ca ñaan itam lii di ndox Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke dolli lii di forage yi wut na génn kuréel guy sàmm ndox mi mu tudde ko Aynu Rahmati ci ak nekkinam ginnaaw bi lañ soppi tur wi tudde ko Maawu Rahmati mu fopp sëtam bii nga xam ne ni doomam moo ko meññi muy Sëriñ Alioune Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di Sëriñ Cheikh Alioune jébbal ko wàllu njënd ak njaay muy yaxantu marché yi itam mu dolli ko ba tabax nag marché bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest muy marché bi nekk ci Jannatul Mahwa mu xam ne itam Sëriñ Touba Cheikhul Xadim daana wax ne lépp lu waay di def itam na nga ko def ci jumaam ji ak lii di màggalam gi mu dooleel màggalu Touba ba ñëpp sawar cee ñëw mbooleem tarixa yi nga xam ne ni itam dañoo bokk ak ñoom lislaam bi te nekk ci réew mi ak bitim réew saa bu màggal jotee itam ñu màggal si mu wut nag daayira bu leen di sàmm way màggal si yooyu mu tudde ko Rawdu Rawaayin jumaa ji mu yokk ko ci atum 1994 fob nag société bu tudd CDE jox ko lii di liggéeyub jumaa ji ngir ñu xolliwaat jumaa ji defaat ci yeneen karo yoo xam ne ni lu jamono ji tàng karo yi boo ci tegee sa tànk day mel ne glace muy liñ tudde woon marbu yi doomam ji di sëriñ Moustapha Saliou Mbàkke moo jiite woon lii di liggéey bi waaye nag demoon nañ ba mujj gi ak réeroo am ci diggante sëriñ Moustapha Saliou ak société boobu di CDE ci yoon lañ mujj sëriñ Moustapha Saliou lim doon topp société bi moo jort na ne daal marbu yim ko jox bokku tëg nag yañ commandé woon muy original bi deuxième façon bi la fi indi loolu itam sukkandiku nañ ci ba lii di wàllu inauguration jumaa ji ci liggéeyub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke mujjul am kon jumaa ji ci diirub li ko sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke doon yokku ci wàllu marbu yi mujj ñu inauguré jumaa ji ndax coow loolu ginnaaw marbu yooyu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke laaloon na itam lii di Cheikh Ibrahima Fall bi muy sooroor bu mag bi guddaayu sooroor bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke yokku ko fi lamp Fall bi nekk muy fi ñi defoon lamp bu bleu bi loolu itam la yokkoon lu tolloo ñeenti mètre jàpp ñetti mètre ngir lamp bi gën a siggi sooroor bii di Cheikh Ibrahima Fall muy sooroor bu mag bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke kon yokku ko waaye fi lamp bi nekk rek la yokk ñeenti mètre guddaayu sooroor bi nag Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mi ngi ko bàyyi woon ci 86 mètres virgule 82 centimètres kon ba nëga ni 86 mètres boobu virgule 82 centimètres bi moo fi nekk ba nëga ni war may dëkk bi itim ba tey ci kuréel googu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke defoon ci jumaa ji taxawaloon na fa benn daayira nag buy sàmm war may jumaa ji ñu tudde ko daayira Muqaddimatul Xidma ginnaaw yokkub jumaa yi 1994 boobu te mujjul am lii di inauguration ndax coow lu ci amoon sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke itam ci 2005 tàmbaliwaat na beneen yokkub jumaa ji muy fas yéenee karo nag lii di jumaa ji ak yokkaat nag lii di jullikaay bi miirewaat lii di jumaa ji xam ngeen ne jumaa ji bu njëkk amul woon lii di miir bu ko wër fu waay neex ngay jaar dugg ci jumaa ji waaye bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke di yokkaat jumaa ji nag ci 2005 lañ ko miire waale kon ci yokk boobu société bu tudd Bawal construction lañ ko joxoon sëriñ Seexuna Mbàkke moom soxna Maam Faati Mbàkke moom soxna Maymunatu Mbàkke Laylatul Xadar ak kii di sëriñ Moustapha Mbàkke Fàllilu lañ ko joxoon waaye laataa liggéey bi egg sëriñ Seexuna Mbàkke génn na àdduna sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke génn na àdduna ba tey itam yokk boobu itam mujjul am inauguration
liggéey boobu doomam jii di cheikh mamadou lamine baara mbàkke ibnu cheikh mamadul faadal mbàkke bi mu toogee xalifa la ko eggale borom yërmande ja sëriñ tuuba cheikh saaliwu mbàkke nekk na ku kii maani ci biir murid yi lu waay wax mu ne bëggul benn murid mere ko lu waay jëfitim mu toog seetaan suñ ko waxee rek mu ne lu dul lislaam awuma ci yàq awuma ci defar ba tax na lu bare bari xew na ci yoon wi waaye ba tey kenn déggul kàddu sëriñ tuuba cheikh saaliwu mbàkke dem nañ ba ci wàllu politique ñu fab turam def ko ci liste bii di bu PDS ngir di wax ne moom mooy xëccoo dëkk bu sell bii di Touba waaye ba nëga ni rek kàddoom jugul ndax jort na ne su waxee am ñu ko mere bañ gu ko mere googu taxoon na lii di daayira Matlabul Fawzeyni ginnaaw buñ fa amee seen coow lu metti loolu bañ duma fi ay nit ngir daayira bi gaañ fi ay nit lu ne itam sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke na tekk heure bu ñu waxee rek mu ne su ngeen waxtaanee ba juboo rek lu ngeen wéyal maa nga ca dem nañ ba sous préfet bi fi newoon di Bafodou Kalo demoon na sax ba tëj kër sëriñ Touba gi nekk ci Daaru Marnaan ngir di wax ne wàllu kaaraange lay sàmm waaye bu fii rek sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke yëkkatiwu ci kàddoom ndax fam nekkoon rek la nekk lu dul lislaam amu ci yàq amu ci defar te lu ko jiitu nag sëriñ Touba Cheikhul Khadim dajale woon na mag ñi ci njaareem ngir di leen wax ne nañ ko moytu ci taalibeem yi taalibe yi itam nañ ko moytu ci mbokki boppam yi ndax amul lu dul ñoom ñaar ñooñu kon nag na kenn ku ne moytu sa moroom ca ka ca des loolu itam sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke déggewu ko woon nopp yi tëx ba tax na daana ko jëfe lu murid yi jotee itam mu ne waxtaan leen ba juboo rek ndax su ne diw bàyyil diw kat loola sax mën naa nekk waaye bu ëllëgee nag suñu laajee kooko dana na sëriñ bi moo ma tax a bàyyi te loolu itam est-ce que arrangé na ko baax ki sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke jaajëf borom yërmande ji ba tey yërmande jooju sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke amoon daayira bi ñu tudde Hizbut Tarqiyyah ci atum 1998 amoon nañ fi coow ak lenn ci sëti ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim coow loolu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon na ci kàddoom jaarale ko ci taalibeem bii di sëriñ Saliou Touré ngir mu wax ne daayira boobu jëf jooju mu jëf moom àndu ci te daayira bi bett na ko lool ci déclaration boobu sax demoon nañ ba tas ci daayira bii di Hizbut Tarqiyyah ci coow loolu ñu amoon nag kii di sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Saliou Mbacke ay weer lañ ci teg daayira ba mujj nañ jéggulu ku baax ki sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mujj na leen jéggal ndax xam ne ne que lépp njaboot gi la te moom mooy yaakaaru njaboot gi jamono ji ndax moom la ñuy xoole Xaadim Rasuul kon ba tey yërmande sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mën nañ koo xam ci loolu mu yërmande googu mu amoon ci murid yi daana ko jëfe ci kaw murid yi ba tax na bu ëllëgee ku sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke yayool yay la ndax liggéeyloo na murid yi ci côté bu ne mu gor nag lii di Xelkom ci atum 1991 bépp murid bu doon wax ne bu ma fi fekkoon sëriñ Touba Cheikhul Khadim bu ma liggéeyloo ma liggéey mu liggéeyloo la ngir bëgg rek murid yi jariñu ci atum 1991 boobu Xelkom jim njëkk a woote ginnaaw bu murid yi demee ba dikk sant na leen gërëm leen lool di leen wax ne passif biñ am ci tool yi de moom jaaxal na ko lool waaye nag na murid yi góorlu ndax kat xam na ne moom moo leen doon liggéeyloo waaye nawet bi sax jot na nañ jéem a dem nag ci seen tooli bopp yi bay ko ndax kat loolu rek moom mooy ndigal li sant na leen nag ba fu sant yem ñu teewlu kàddu yi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon ci atum 1991 bi mu njëkkee yebal murid yi Xelkom ngir ñu dem gori la nga xam ne ni moom mooy tool ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi bëgg ci lépp di leen siyaare di leen baalu àq tey bari àq maa ngi bëgg siyaare bi murid yëpp di leen sant yàlla gone xanam gone tey ak démb leen sant na ci liggéey bi ñu leen doon liggéeyloo ci àll bay ci Xelkom war koo gor war koo setal waaye bu ñu ngi si bu war koy waa ngi nii liggéey mi dafa ëpp liggéey menn at setal bi ëpp na menn at bay ko it ëpp na menn at ñu ci def nag leen doy naa def ñu gën a métti gën a jafe lépp def na li ci des nag mën a fexe ba seetali ji lu ma sa liggéey bu soobee yàlla def na ñu dem ci seen tool yi bopp yi ndax seen tool yi wutiwul ak sama tool bi ci man dara kon nag bu ñu ko gànkoor ñu dem nag dem ci seen tool yi bopp yi bu ñu fekkee ñu soog a àggal li ci des maa ngi leen di sant bu baax a baax cant goo xam ne ñi am na fu mu doy waaye amul fu mu yem moo xam ne jëf ji ni mu réy waaye parce que ñu ci ànd ak yii ji soobare woo gi maanaam ku ne la nga def wàcc na ay warax ñu wàcc loolu matal li ñu liggéeyee ñu parce que boobu xel nag amul payam kenn amul kenn waaye yàlla mi tax ñu di ko def nag ñaan ci barke suñu Tuubaa mu fay leen lu kaw seen njort ñu fay lu kaw seen bëgg yàgg na koo defal ci lu gën a man ku ne yooyu ko nag ñu dellu ci seen mbéyu bopp yi ñu di sant bu baax a baax kon kàddu yooyu la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon ci atum 1991 muy bi mu njëkkee soññee lii di Xelkom ca la mottali kàddu yi nag ma ngay sant bu baax a baax lii di nguurug Sénégal nee na suuf soos kat bu ci jotee ñoom ñoo tax mu jot ci kon nag mi ngi leen di sant ci cofeel géeg bëgg googu nguurug Sénégal am yéene jox ko suuf si ci at mi ko jiitu di atum 1990 ci la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke toog xalifa ci ñeenti weer yu jiitu ak
ak xilaafaam ci juróomeelu weer ba nag ci la njëkk a organiser màggalu Touba muy 18 safar mu tombé woon ak fukki fan ci mois de septembre nekkoon ak altine ci atum 1990 ca cérémonie officielle màggal googu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ginnaaw bu mu saafoonteeg murid di ñaanal leen ma ngi leen di delloo ci suñ borom di leen xamal ne suñ borom tabaaraka wa taala képp ku ko fàtte ku ne yërmande gim am ci jaamam moom moo tax te suñ borom tabaaraka wa taala képp kum fàttali du too tal lu dul moom mi ngi ñaan suñ borom nag yërmande ak njéggalam di ko ñaan na xéewal yim am mu sotti ko ci askan wi ma ngi koy ñaan itam ak jaamu yàlla gu ñu nangu ay xéewal itam na ko sotti ci askan wi mbooleem jullit yi lépp nag ma ngi ko ñaan ci daraje xasida googu muy waaj a jàng muy rabbi bi maa yasron kon ñu teewlu kàddu yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke njëkk a yëkkati ci màggalu Touba di cérémonie officielle di màggal gi mu njëkk a organiser ci xilaafaam. yàlla ku ko fàtte rek. te yàlla ku ko fàtte rek. yërmaane ma tax. yërmaane ma tax. kum fàttali du tal lu mooy moom. ndax kum fàttali du too tal lu dul moom. di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam. di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam. di ko ñaan xéewal yu daj ñun ñëpp ñun jaam ñëpp. di ko ñaan xéewal yu daj ñun jaam ñëpp. ak jaamu yàlla. ak jaamu yàlla. yàlla na yàlla xéewal. yàlla nu yàlla xéewal. yàlla nu dimbale. yàlla nu dimbale. yàlla nu jëriñ. yàlla nu jëriñ. ndimbal lu nu matale ñun ñëpp. ndimbal lu nu matale ñun ñëpp. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. rabbi bi maa yasarul azaan qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa di rabbin karim la sharika lahu sabri yawma nurun saati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi isbi kulli bihi qaraa ad'u ilahi allati amat mawaahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa أشهده جل أعظاما وكرمني تكريم هادئ وكل من لغن بريئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يثني عن الشر من قرآنه قرأ خذ أمة المصرى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خمر ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى هاديا رداء يا مالك الملك يا من جل عن خمر ارحم جميع الورى يا هاديا رداء رحمة ما قدرناه القلب من ضرر جاء الأبدان من لله قد راجع subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. xasida googu nag di rabbi bi maa yasrawu bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke di toog a toog xalifa général des mourides xasida googu itam bokkoon na ci xasida gi ko doon dimbali ci ab liggéeyam ñii di mool ay xasida rawatina ñu koy wecceeku duñ ma ne mukk Abdourahmane juum na ndax kat ci xilaaf ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke xasida gi bokk na ci li ëppoon luñ daa wecceeku ci askan wi ndax moo daa jàppale Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke ci xilaafaam Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke itam daana ko jàng lu bare bari ci nekkinam kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke ba tey ci kàdduy Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke am na bis ci njaareem ginnaaw bu mu fa demoon ci am ngan daayira bii di Hizbut Tarqiyyah ñëwoon def ci ab ziyaar ci moom bisub keroog ginnaaw bu daayira Hizbut Tarqiyyah jàngee lii di xasida yi ba noppi Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke ñaanal na leen di leen wax ne kat Pastef boobu ñu àndal ci njàngum xasida yi moom yéem na ko mi ngi ñaan nag ñu daje ceeg taw féexi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak yërmandey suñ boroom doon na leen fàttali waaleen nag ne am na benn bis benn waay ñëw ci moom di ko wax ne jàngkati xasida yi de dañuy yàq rek lii di njàngum xasida yi ndax mooy bi kat rawatina ci fu leen neex lañ koy tàmbalee ci am njàng Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke nee nag bisub keroog ma ngay wax waaja di ko wax ne lii di xasida yi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim de fépp fuñ koy jànge kenn du fa yàqoo ma ngay wax ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mas na wax ne bu fekkoon na xasida yi de ak njanaaw la muy am picc la jàngkat yi ñoom ñooy laaf yi ñiy déglu nag ñoom ñooy dunq yi kon nag képp kuy jàng xasida doo nekk fu ñuy yàqoo kon jàngkatu xasida yi nag war nañoo góorlu ci kàddu yooyu Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon ngir jagleel leen ko ñu teewlu kàddu yi Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon ci njaareem ci bisub samedi fukki fan ak juróom ñett ci mois de octobre ci atum 1997. am ko ne man daal bi xasida yi dañ koy yàq ci réew mi rek mooy dañ koy yàq rek dañ koy yàq rek mooy fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo wax na ne ne xasida yi bu dee ñanaaw jàngkat yi ñooy laa fi déglu ko yi ñooy dongo yi yéen ñi ñëpp la yàlla nañ ci fekk ak léegi Sëñ Tuubaa bi ñeen ne ci seq koog noonu mu gërëm leen ci lool jërëjëf la ñaan ndimbal fekk leen ngeen bëgg àgg jëf ci yooyu jëriñ ci ñaag yéen ñu ngi ko àndal ñëpp yërmande jooju moo amoon ci mbooleem jullit yi rawatina murid yim séexal Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ay magam itam noonu la leen bëggee woon te ay magam itam noonu lañ ko bëggee woon ak lii di ay rakkam ba tax na ay turandoo am na ko ci ëttub njabootu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tudde na ko doom muy Sëriñ Saliou Mbacke ambassadeur doomu Cheikh Mamadou Moustapha la Sëriñ Tuubaa Cheikh
Cheikh Saliou Mbàkke li ko tudde Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke tudde na ko doom Cheikh Souhaïbou Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Murtada Mbàkke tudde na ko doom mag ñi toppoon sëriñ Touba Cheikhul Khadim ñi ci bari itam tudde nañ doom kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ngiruk jikkoom taalibe yi itam kenn demul ñu des ndax saaliwu yu góor yi ak saaliwu yu jigéen yi bari na lool ci askan wi ngir bëgg guñ bëggoon ak cofeel guñ amoon ci ki leen yërëmoon di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke yërmande jooju mu amoon ci yoon wi noonu itam ni leen daan nemmeekoo moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ngay taalibe wala ngay kilifa néew na lool nga ziyaare ko ba dem te sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke dolliwu la wala mu xamal la loo xamul woon kilifa yu baree bare itam ziyaare nañ ko ba dem mu ne leen bu leen fii géej ndax dama leen di bége ku daan nemmeeku ni yoon wi doxe la moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke nemmeeku googu mu daan nemmeeku ni yoon wi doxe laata muy toog xalifa général des mourides dem na itam ci réew mi di Gambie ak Côte d'Ivoire ngir saytu taalibe ya fa nekk yërmande jooju mu amoon ci askan wi rawatina ci taalibe yi murit sëriñ Touba Cheikhul Khadim yiñ ko dénk ci atum 2005 lii di commune rurale bu Touba ñëwoon na doon ko ziyaare si ngir di ko wan si nag liggéey bi ñu tàmbali ginnaaw bu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke rafetloo ñëw googu commune rurale bu Touba ñëw ci moom mu ngi leen doon xamal ne lii ñuy liggéey de moom moo leen koy liggéeyloo moom nag moo waroon na waru fasam dugg kër yi kër gu ne mu wax leen lam war a def ci dëkk bi waaye comme am na ñu ko defal nag sant la nuyoo nag la leen def bu sedd xolam ndax ginnaaw bu mu leen nuyoo assalaamu aleykum ba noppi mi ngi leen di béggee la wax ndax sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ku daa wax baat boobu la muy maa ngi leen di béggee ginnaaw bu mu béggee murid yi ba noppi nag mi ngi wax sax lii di commune rurale bu Touba ne fan yi paase sax am na ñu ñëw ci moom di ko jàmbat ne dëkk bi daal bari na ay ñaawteef wala yenn ci ay ñàkk worma yuñ fi def yoo xam ne méngoo wut ak dëkk bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ma ngay wax keroog ci yërmande gum am ci murid yi ngir bañ benn murid mer muy wax ne de dëkk bii di Touba di képp ku fi yeewoo jox nga ko worma maanaam la ngay def mu nekk lu ñàkk worma dëkk bi sa ñàkk xam rek la waaye bis boo ko xamoon danga ko bax muy xamle nag ña doon wax ñooñu fekk si na leen ci wax je bisu keroog moom mi ngi wax ne lépp lu wër corniche bi nañ ko fi bàyyi ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ku ko fonkoon la te aar ko Cheikh Mamadou Fadal naka noonu Cheikh Abdou Lahad ba ci Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moom itam bi mu ñëwee loola rek lay wéyal mooy ndigalul magam yooyu nee na nag Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke sax waxoon na ne képp koo xam ne nii daal da ngay def ay rumbaay ak i mbumbaay ngal la waaye ba fi li wër biir corniche bi da nga dem ba ci arrondissement Ndaam nga organiser fa saw xew moom itam loola rek lay feddali nee na nag kàddu yi mu yëkkati woon am na nag ñeneen ñu ko dégge woon baneen waxeen bu bokkut ak moom bi mu koy waxee waaye lii rek la ci jublu woon ngir ñu wormaal ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ma ngi cay dolli nag di wax ne am na ñoo xam ne nañ dégge wax ji moom wute naag lool lam bëggoon na wax ñenn ñi nag dañoo jort ne moom daa tere lu kenn daawul tere waaye muy wax ne moom lim fiy tere rek dafa fekkoon ñu di ko fi daa tere moom du xatal kenn du bundu xatal kenn nee na ànd naag ñëpp ngir jëmmi sëriñ Touba ji waaye daal bu kenn jort ne dalay bundu xataal wala dalay fitnaal ma ngay wax ne am na bis sëriñ Touba Cheikhul Khadim di wax ne fat-fat de tàggaliwut ak mbaam ak i noppam nee na loolu moom wax ju yàqu la ju olof njaay daa wax waaye mbaam jéemut a dindi nopp ya li ci biir nopp ya te dugg ca te dëkku ca la bëgg a génne loolu moo tax muy fat-fat yi muy xamal murid yi nag ne li muy tere léeg-léeg loolu rek moo waral yenn kàddu yi waaye ñu xam ne maanaam jubluwu ko ci kon loolu dafa bokkul ci yoon wi wala dafa bokkul ci santaane suñu boroom moo tax rek mu bëgg murid yi ba ko loolu rek la jublu woon ci kàddu yi fat-fat tàggaliwut mbaam ak i noppam mu indi na kàddu yi sëriñ Touba yëkkati woon ngir jagleel ko ñenn ci mag ñim doon waxtaanal nee na lim fiy tere rek dafa fekkoon ñu di ko fi tere jaajëf boroom yërmande ji ñu teewlu kàddu yim yëkkati woon keroog. mi ngi leen di nuyu bu baax. di leen dégg bu baax. di leen dégg bu baax itam. te di leen sant bu baax itam. lu ma waxoon. nee na am na sax lu mu waxoon. loo xam ne lu ma doon soññi boobu. nee na booba da doon soññee rek. ñu bàyyi di ma ko tawat ne dafa am ci dëkk bi. nee na booba ñu bari dañ ko doon tawat di dafa am ci dëkk bi. léegi ñi ko doon wax yéen wuñ ko dëkk bi. te ña ko doon wax it la ñu gis yëllale wuñ ko dëkk bi. soo xam ne waaye def. ñëw da nga koo xamul wala sa xel cee demul maa da nga ko fàtte. amul kenn ku muy fa jiw. waaye nag xam na ne lépp lu waaye def ci dëkk bi dafa fekk sam xel ci demut wala da nga koo xamut. waaye kenn ku jublu def lu yëllawut ak dëkk bi amul. wax ma dama fekkee dégg wax ji. nee na mu fekk leen ca ak wax ji. maa ngi bëgg rek. li ñuy tuddee corniche bi. bu koy góor kenn def. bu kenn def ndaje mu ngi jàng wax dëgg. ci bu jiitu nee na woon. lii nga xamante ni maanaam mooy corniche bi wër. kenn bu mu ci def lu dul jàngum xasida. loolu itam ñëpp déggoon na ko. te nee na loolu ñëpp déggoon nañu ko. waaw moo fi aar ñu fi jikkoon ñëpp aaroon nañ ko ñoo fi jiitu woon. waaw ñi ko fi jiitu woon ñëpp aaroon nañ li corniche bi wër jumaa ji. dafa sëriñ bi ma sancoon
sanc boobu ñu fi tegoon ñu fi woon foofee ñu daa wax ndaam mooy dajewukaay bi. sëñ Fallou dafa waxoon ne lépp lu ñuy daje nañ ko daje foofu ci arrondissement Ndaam. moom la sëñ Abdoulaye daa wax. sëñ Abdoulaye loolu la waxoon. loolu rek laa doon wax. nee na loolu rek la doon wax. jërëjëf. lu daj murid yëpp. lu daj murid yëpp. mu ko ko santaane ci waxtu ko war a waxee. Touba gi laa jubloon. lu daj murid yëpp moom mënu koo santaane ci lu dul waxtoom ko war a waxee waaye lii mu doon wax nag Touba gi li ci jubloon. te weesu doon loolu. war maa Sëriñ Touba rek. am na ñu ko ay dégg-dégg. lu mu dégg lu ma fekk ñu jàpp ne sama caan bi ñu jublu. wala ma tawee si dara luñ deewul tere. nee na nag am na ñoo xamante ni maanaam na ñuy déggee wax ji dafa mel ni bokkut ak noona ndax dafa mel ni maanaam dañoo jàpp ni dafa am lu muy tere lu mu daawul tere wala mu am lu mu digle lu mu daawul digle. te loolu amu ci. te loolu amu ci. Sëñ Touba waxoon. la Sëñ Touba waxoon rek. nii dafa wax ne. moo tax dañoo wax ne mbaam dañoo wax ne. fot ba dox tàggal bi mbaam ak nopp yi. dafa am loolu. waaw nee na wolof dafa wax ni. maanaam fot tàggaliwul mbaam ak nopp ya. loolu wax ju yàqu la. waaye nee na loolu wax ju yàqu la. fot jamuy def. tàggu nopp yi taxul. bëgg a tàggoo ko noppam taxul. lan ci nopp yi te dëkku ca. lenn ci nopp yi te dëkku ca. looloo ko tax di fat. loolu waxi Sëñ Tuubaa la. waaw moo tax muy wax lu ci jëm. jërëjëf. te mu dara day loo xam ne xatal taalibe yi wala xatal julli yi. wala xatal addina bi. nee na tëriwul dara loo xam ne day xatal taalibe yi mbaa muy xatal julli di mbaa muy xatal addina bi. yërmande jooju Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke amoon ci jullit yi ak taalibe yi ba di ko doxal ak di ko wane saa su ne ci ay kàddoom ndax balaa kàddoom a jeex rongoo ñoom tuur ngir bëgg gum bëgg murid yi ma ngay wéy ca wax jooju di wax ne am na benn bis mu dajale lii di sëtam yi ak doomam yi jiital bi ko Sëriñ Tuubaa jiital ci kaw murid yi loola daal da ko fas yéenee ànd ak doomam yooyu ak sëtam yi mu leen di xamal ne jiital googu ñu ko jiital dafa fas yéenee ànd ak ñoom bis bu leen jiitoo nag taxaw xaar leen bis buñ ko jiitoo itam mu fas yéenee daw dab leen bu demee ba gisu leen itam dana taxaw xaar leen bañ ñëw waaye fas yéenee wut a dem menn moom dong nag ngir ba ñim séqal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñu teewlu kàddu yi Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yëkkati te kàddu yi keroog ba mu koy yëkkati laata kàddoom di daanu rongoñam tuuru na. la ma waxoon sama doom yi sama sët yi. nee na la mu waxoon doomam yeeg sëtam yi. ni leen. li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen. li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen. ma koy ànd ak yéen. dama koy ànd ak yéen rek. ci kaw. ci kaw. ñi jiital moo ma jiital. ci kaw jiital gi mu ko jiital. ngeen topp ma. ngeen topp ma. ma jiital dama leen di jeex rek. bu ma jiitoo. dama leen di jeex rek. di leen geesu rek. bu ma leen séenu taxaw nekk leen. bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek. bu ma gisuma leen mu dëpp daje yéen. bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. waaye dama leen di jiital topp ci yéen. waaye. kon bu ma dajee ba jot leen damay dëpp. bu ngeen dëppee damay topp ci yéen. waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek. waaye duñ tàggoo. waaye duñ tàggoo mukk. loolu nag loolu yàq loolu waaye damay bu ma jiitoo. dañ lay yàq diine maa mu yàq taay maa mu yàq addina. du ma ko def. waaye man de bu ngeen ma jiitalee dara lu yàq diine mbaa mu yàq taalibe mbaa mu yàq addina du ma ko def mukk. waaye may doxit nag ma leen di jeex. waaye bu may doxit di leen geesu rek. bu ma leen gisut it nag leen rek. bu ma seen gisuma leen ma wàññi ko wut si leen. bu fekkee ngeen dem ma jiit leen topp ci yéen. bu ngeen moo fekkee ngeen dem nag dama leen di jiital topp ci yéen. waaye duñ tàggoo mukk. lépp ñun ñii ñëpp nag tàbbeen nu ci biir loolu. nee na du fekk lu yàlla yaatal mu xatal ko. yàq loo xam ne yàq addina maa ma yàq diine. nee na dara lu yàq addina wala diine du ko def. diine ji man. du jóge ci moom mukk. ànd naa ñëpp. kon jërëjëf bàyyi soxna waalo ba tey ci kàddu yi Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yii kàddu nag la mujjee yëkkati ci ab discours bu mu def jagleel ko mbooleem muritu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi nga xam ne nii dénkoon nañ ko ci atum 2007
2007 la ko def ci bisub korite bi mujj ci ak xilaafaam mi ngi dëppoo woon ak benn fanu korite ci atu 1428 ci gàddaay gi dëppoo woon ak muy 13 octobre 2007 Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ci déclaration bi mujjee def ginnaaw bu mu nuyoo ci assalaamu aleykum nee na mi ngi nuyu moroomu jaamam yi muy ñim bokkat lislaam bi di nuyu itam mbokki taalibey boppam yi muy ñim séqal xaadimu rasuul ma ngay wax ne mi ngi fàttali boppam di fàttali moroomu jaamam yi muy ñim séqal lislaam bi ak mbokki taalibeem yi muy ñim séqal xaadimu rasuul ci li ñu fi indi muy jaamu suñu boroom nee na moom mi ngi tuub di tuubaale mbooleem mbokki taalibeem yi di ñaan itam ci xéewalu suñu boroom yi mu ne suñu boroom da ko fee def ngir jagleel ko mbooleem jaamam yépp amu ci xajj ak seen moom kay li muy sàkku mooy ñu laaj ko ko buñ ko ko laajee mu joxe ko kon nag amul benn jaamu suñ boroom bu gën a foor laaj ko ci xéewalam yi mu jox ñu ko nee na xéewal yooyu nag mi ngi koy laaj suñ boroom di ko laajaale nag mbooleem mbokki taalibe mi tey wax taalibe yi na ñu gën a farlu nag ci jaamu suñu boroom ak fonk nag sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax kat loolu dong nag lañu fi suñ boroom wàccee ngir ñu jaamu ko mu ne nag ñu xam ne nii jamono ji jamonoy asakay mbay la muy bay mi noppi na nag nañ génne lii di asaka bi te itam na ñu gën a farlu nag ci fonk suñ boroom ngir fonk nag julli juróomi dem màkka ci ku ko man loolu itam mi ngi koy fàttali murid yi ngir ñu def ko mu ne nag ñu jégguluwaat suñ boroom bu baax a baax jéggulu itam nag suñ moroom yi muy àq yi ñuy séqante ñun ci suñu biir kenn ku ne nag la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom kenn ku ne nag la nga bëgg a jëflanteeg sa bopp nga tàmbali koo jëflanteeg sa moroom ku ko def nag jàmm rek moo ciy njëkk moo ciy mujj Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke mi ngi wax ne mi ngi jégglu nag bépp ñaaw téef boo xam ne ni nit da koy def ngir topp bakkanam mu ne nag juru tudd benn ñaaw téef ndax kat suñ boroom bu fekkee day tudd say ñaaw téef moom dalaa bëgg a jéggal waaye bu fekkee ne sa moroomub jaam kese la nag buy tudd say ñaaw téef dalaa bëgg a weer kon nag jërut nag ñuy tudd ay ñaaw téef béppum ñaaw téef boo xam ne daal topp nafsu dong la nañ ko jéem a bàyyi te suñ boroom jéggal ñu ko kon yii kàddu la tàggutoog murid yi ci korite gi mujjee fekkee biñ ci tegee ñaari weer yu teg ay fan la génn àdduna moom Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke ci juróom-ñeen fukki atam ak ñaar ñu teewlu kàddu yi mujjee yëkkati ci discours am jagleel ko murid yi ak taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maa ngi nuyu sama moroom jaam yëpp di bokk jullit yi maa ngi nuyu sama moroom taalibe yëpp di taalibe murid yi maa ngi fàttali sama bopp di fàttali sama moroom jaam yi di fàttali sama bokk taalibe yi li ñu fi indi li ñu fi bàyyi yàlla sama borom li ñu fi ganante bi maa ngi tuublee sama moroom jaam yëpp maa ngi fi ak ndimbal yàlla ak xéwal yàlla yi da ko def ngir maa ngi ko jaam yëpp amul soxla te bëgg jeexee te bëgg ko laaj yaa ngi fi ko jaay lu gën a kawe laaj ko koy laaj xëy ak sant ko waa ko jël mu sant ko jaamu ko ak mu sant ko maa ngi sant sa jaam yëpp ay fàttali nag moom boo yàlla sama borom di ko jéglu yàlla sama borom xéwale yi nga xam ne moo ko jaagee ba digg ko laaj tam bulu jeexee te bëgg ko laaj mu koy laaj mu ceeg njëriñ ak yokk dimbali suñu diine lislaam ji te koy ceeg ndimbal maa ngi fàttali waxtu yi maa ngi fàttali asaka ya may ci waxtu yi la ñëpp pense ko yem jëme moom saakin xaajil fuqaraa wal masaakin aamiliina alayhaa wal mu'allafati quluubuhum wal ghaarimiina fi sabiilillaahi ñëpp dañ koy fàttali parce que def na bu baax a baax nag parce que benn pàcc góorgóorlu rek ay yi ma ko faral di julli juróom àcc ko man ñu ngi koy jéggi yu baax ne jéggi nañ ci sunu borom te jéggi sunu biir morom su ko ne da ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom la nga bëgg ko jëfante yow nga tàmbalee ko sa bopp te ku ne nga gën a seet la yey nga gën koo seet la nga yeewoo fa nga bi nafsika aadaaba taaliban bihi asaaba fa nga gën a seet la war gën koo seet la war ci yow mooy waxtu yi nga xam ne itam mooy bu naf yi yëpp moo koy fàttali dina tudd ay waaye sa morom bu gën sa yëpp dara bëgg a weer sa borom ak bu gën sa yëpp dana ko bëgg a jégal kon nag borom moom dana seet suñu ay bopp rek te ñëpp yëgul suñu borom ñaan kon yooyu kàddu la Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke mujjee yëkkati ci nekkinam wala ci déclaration boo xam ne nii soxal na boole murid yi ba tey ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke lii di camp sapeur pompier bu Tuubaa ci xilaafaam la fi ñëwee lii di service d'hygiène bu Tuubaa itam ci
xilaafaam la fi ñëwee. ñaari hôpital ginnaaw bu ndaamaatu itam ci xilaafaam la amee muy hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital bi nga xam ne nii moom mooy hôpital bi ñu duppee sëriñ Mbàkke Madina. lii di kër sëriñ Touba itam bàyyi na ko ci ñaar fukki kër ak juróom-ñett. morgue bu Touba itam ci xilaafaam la ñëwee. sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam moo ko defoon imaamu jumaay Touba bi fi sëriñ Habibu Mbàkke bàyyi ko ci atum 1993 itam sëriñ Maamun Buso itam moo ko def imaamu Touba. lii di police bu jannatul maxwaa itam ci xilaafaam la fi ñëwee. bim ñuy dëddu bàyyi nañu fukki milliards ak benn ngir yeesalaat Touba moo xam ci côté bu ne lamp godronge ngir murid yi man di jaabande ci dëkk bi saa bu leen neexee te duñu am benn jafe-jafe ka yërëmoon murid yi. yërmande sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke eggoon na ci itam alxamis ju jot wala ajjuma ju jot mu wàccilu lii di ay kaamil ci lii di jàkka yi ak jumaa yi boole koog nag di sarxelu ngir benn murid wala benn jullit bañ a am benn jafe-jafe ci àddunaam kiñ doon wooye borom ndokka borom mbuur borom xelkom ak borom jannatul maxwa sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke lu kenn mustaxalaat ci moom mujj am muy dëdduñu ki mujjoon ci doomu sëriñ Touba Seexul Xadiim yi ci bis bu mu waxoon na buñ xëyee nañ jàng lii di alxuraanul karim ñépp xëy yeewu yëg na ku baax ki sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke dëdd nañu biig ci guddi mi ngi génn àdduna bisub alxamis fukki fan ak juróom ñaar ci weer wii di weeru tabaski ci atum 1428 ci gàddaay gi alxamis fukki fan ak juróom ñaar ci weer wii di weeru tabaski ci atum 1428 ci gàddaay gi dëppook muy jeudi 27 décembre 2007 jeudi 27 décembre 2007 bi set di ajjuma 28 décembre 2007 ñépp yëg ne sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke dem na sëriñ Muntaxa Mbacke moom Cheikh Mamadul Bachir Mbacke moo ko taxaw moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci penku jumaa ji doomu soxna Fat Jaxate ak sëriñ Touba Seexul Xaddiim ci juróom-ñeen fukki atam ak ñaar lañu dëddoo ci desoon ci doomu sëriñ Touba Seexul Xaddiim yi ki mujjoon ci njabootu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim boroom yërmande ji ka sëriñ Mouhamadou Diop Dagana wutali woon lii di aw tur ci njaareem ay xalifaam nag nii la tëddee ci le 28 décembre 2007 ba nëg ni sam duppee waajuramam wa di sëriñ Touba Xaadim Rasuul moo ko wuutu muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliwu Mbàkke ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te yàggal taxawaayam ci njabootu sëriñ Touba Cheikh Saaliwu Mbàkke te ba fi ay rakkam moo xam yu góor yi ak yu jigéen yi te ndonal sëriñ Touba Cheikh Saaliwu Mbàkke itam yàlla na yàgg ci seen loxo ak barke ba sëriñ Touba Cheikh Saaliwu Mbàkke lii ñu tuddee ak màggal amagul nag bis buñ koy fàttaliku ci lii di ak njabootam waaye nag am na ay bis yoo xam ne taalibe yi ak soppe yi ñoo ko jagleel muy liñ tudde sant sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke yi ñuy ñaan ci doomu soxna Fat Jaxate ba ak ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim ki amoon yërmande ci taalibe yi yàlla na ko suñ boroom fay te yokk ay leeram te wanale koog waajuram wa Xaadim Rasuul amiin